waaw kenn bañ a xiif kenn bañ a mar ndax màggal gi kenn bañ a mar Cheikh bi noonu rek moo ko bëggee léegi bu ko defee jàmbaar nag daa tombe si léegi ci jotaay bi jàmbaar daa dugg si ndax olof day faral di wax naan. ñu ci affaire chrétianisme bu yàgg tey su ma ñëwee nekk sama diine ba mu dëgër ci jëmm ji moo tax kon nag defuma lu dul sant di sant ñaari yoon laay def ci màggal gi ak moom ni ñu koy màggalee ndax ñun ay cantaakun lañ waaw ñun amuñu ku dul Cheikh Omar Bara Sarr waaw moom la ñuy safoo ndax yiir gum ñuy yiir yar gum ñuy yar ak teg ñu si yoon boo leen gisee màggal gi nu mu seddee nii da nga xam ne kër gi benn baat moo fi am waaw wane na ko ci këram wane ko ci diineem donc ñu ngi lay sant di la gërëm benn baat bi laa amoon mooy ñu ngi sant ñu ngi lay sant bu baax Omar Bara Sarr suñu gaynde nga te wane nga ko ci biir ak ci biti ñu ngi lay sant jërëjëf Serigne Touba. jox ko nee na xam nga ni sax nag bu sañoon kenn du ko gis nee na mi ngi seedal Serigne Touba ne nee na lu àddee ñu njëkk ci diggante ak moom nee na nag xamagul ñaata la waaye moom nag day jottaa kon te ku bañ mu wax nee na nag bul jëf waaye nee na ku jëf rek nag mu wax nee na nag bi màggal ji di tàmbali laay addiyaam di tàmbali ci moom Cheikh bi te nee na nag lii muy wax ñoom ñi mu bokkal entreprise famille directeur mat nañ ci seede nee na rawatina ku yor comptable bi mooy ki yor xaalisam nee na nag dina ma mu def ak ñii mu àndal te ku ne xam na ni ay directeur ku leen bëgg a déplacer ci kaw contrat personne par personne la ñuy wàññi te mbooloo mii ko Serigne Touba booleel ku leen bëgg a wàññi par benn di ko fayeeku loolu nag ay millions yu bare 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 la kon doyoon na sëkk nag nga indi mbooloo mii ñu taxawu bis ba lépp rafet ca xaaroo ci dara lu dul yëkkatiwaat sa addiya di ko ci def kon kooku nag xam nañ ni Serigne Touba rek moo ko tax di jëf nee na daa bëgg nag Moustapha wax addiya ji ñaata la ma biral ko ba ñëpp jot ci nag ndax teraanga nag bët léegi 700 000 la mais 400 000 moo nekk ci loxo bi. addiya ji nag mi ngi toll ci téeméeri junni ak ñeent fukk ñi xamul wala fii mooy 700 000 moo nekk ci loxo kon nag bu ko defee na ko ñëpp yóbbaale teraanga nag sëñ Modou Moussa moo daan wax ne moo kumpoota yam da nga koy weer ca kaw ba fu waay toll di ko dégg te nit nag bu la defee lay teraanga nga taxaw ne maa ko yooyoo baadoo la te kii du baadoo la du samba alaar du samba taxawaalu lii man maa ko wax waaw kay xanaa jëf ci da leen a neexul ak cantaa kon bu ko jëf neexee da koy tàcc la waay da jëf ci neexu leen waaw dama ne màggal bi toll fii dama ne yëkkati 700 000 def ko àddee waaye tàccuwaatal leen ma ko waaye maa ngi dagal Serigne Touba bis bi
ñu xam jëfkat te xam borom posture ak aal boo ko xam. ba ci démb dafa am ku fi ñëw di takk rido yi ma woo ko di ci wax ak moom jox ko waa ji coupé téléphone bi loolu rek doo ko def xaal lu tax sëñ bi jox ma la téléphone bi coupé téléphone kon am na loo xam ne naa leen xamal leen gis nga ñaan fetal la te fetal ban yi koy taal mooy weexal waaye maa ngi lay gënal Serigne Touba sa 700 000 yi di nga xam ne def boo ko fi ko war a def dama ni dina xam ne def na ko fi ko war a def ñun Serigne Touba rek la ñuy liggéeyal damay wax ne nit nan nga mën a nangulee garab boo xam ne Serigne Touba dafa toogoon di bind ak nit loo xam ko normal nangul ko boo gën a tiire ko di ko siyaar ndaw lu Serigne Touba di liggéey loolu mënoo ko nangul loolu ñàkk a defaw la waaye liggéey Serigne Touba bi bu neexee yàlla ak yeneen bi dañ koy àndee faw waaw waa kër Baka Jaw démb la njëkk si ak turu yàlla boo xam ne daa mujj max universel na ko ñii turu yàlla wi ñu jàpp buñ ko bàyyiwul ndox mi day taw barki Serigne Touba dama da ko ñuy turu yàlla wi ñuy sekkal nii raxul ko dara buñ ko bàyyi ndox mi day sotteeku sunu kaw waaw wa nafsu laa ilaha illa allah muhammadu arsalahu ilah tur yàlla bi dara melul ni moom universel dégg naa mbég mu kawe di ko seedeel sama borom daa ngi ñaan ci barke Sëñ Touba mi woote màggal gi say jëf yàlla yokk faw maa ngi koy ñaan Sëñ Touba sama xol sedd na lool ba xol bokk tànn bi yëpp sedd ndax ñoom li ñu naan borom gërëm bi yéene woon na junni gis nga addee ji kenn ku nekk ci ñoom la doon pas-pasal ne ci xolam mooy mu indi ko barke Serigne Touba démb waa kër Baka Jaw bi dikkee addee ji ma jox dama ne ko dama woo Cheikh Sarr ma ne ko addee ji nan fexe ba mu dem ci safar yii jëm ci tool ndax ay gor yoo xam ne ci tool yi lañuy xëy di bay yooyu fas bàyyi seen i tool mu sax wax bàyyi seen i kër amuti miir ay sàkket la ngelaw mën leen faa wut taw mën a daane seen i kër ñu dajale seen i addiya daw kilomètre yi bari indi jox la ko ci addiya bi ndaw jox nga leen leer na ci suuf si rek ko jëlee topp ci ay ginnaaw machine seen addiya jooju mën na lu bari xam nga yoonu murit da dul yoonu yéene innamal a'maalu binniya jàng nañ ko waaye fii loolu jariñewu fi jëf moo fi jariñee Cheikh Ibra Fall nee na yoonu murit bii yéene mi ngi mel ni aw xiin bu jékki-jékki rek dem xam nga xiin mën na xiin ba ñëpp am yaakaar mu dem loolu mooy yéene waaye taw mooy jëf taw mooy jëf taw jëf ji mu jëf a tax muy ñoral di barkeel ñëpp di ci dund waaye xiin moom yéene la rek bu tawul yéene ji nax saay na dama yéene doxalul yoon wi jumaay Serigne Touba ji li ci sëñ Mountakha laaj ci 7 milliards yi bu ñu toogoon di ko yéene lu taxaw ak yeneen yi ñu war a def lépp ci yoon wi yéene mënu ko yeggale dañuy jëf te liggéey Serigne Touba bi du ma ci yërëm kenn ci jëf ndax damaa xam Serigne Touba mi ñuy jëfal xam fayam man ànduma benn taalibe di ko nax dama leen a wax ne man dama leen a fekk ngeen nekk ay jullit ba noppi di julli nekk ay nit ñu baax kon du ngeen ñëw jébbalu ci man manaan leen dee leen jullee dee leen woor nekkuma ci loolu parce que fekk naa seen wayu jur leen ngeen ay jullit ñu tàggal leen ci julleek woor ci li ma ne laa leen woo muy liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba julli nag nit mën na koo def di ci def lu mu gëmul woor nit mën na koo def te gëmu ko waaye jëf nag moom kuy wanewu na keneen génne 700 000 rek wanewu waaw jëf waaw ma ne waaw jëf moom nit mën na kàbbar di julli te julli gi muy julli li mu ci bëgg mooy diwkat jullikat la di woor ay wooru ngàtta ñu naan diwkat woorkat la gëmu ci dara waaye jëf ku koy wanoo it day waaw jëf mooy lépp te rawatina jëfal Serigne Touba génne ay millions def ko ay nag def ko ay bernde rendi ko def ko ci bisub Serigne Touba bii ci laa leen di woo
bi mu ñëwee fekk ma Dakar recevoir toog sama kanam ne ma jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira dama ko nangul njëbbal gi ne ko lenn mooy sartu yi foo mën a nekk ëllëg ak fu mu mën a doon màggalu Serigne Touba bi bu la ci kenn man mu ne ma ren lay tàmbali te loolu matut weer mu ne ma ren lay tàmbali kon loolu dama ci soññu taalibe yëpp nañ leen góorgóorlu ci màggal gi muy course bi ku la ci raw dootoo ko dab dama ni màggal gi ku la ci raw dootoo ko dab nañ leen góorgóorlu ci màggal gi nañu nangoo jëf ci màggal gi ngir jëmu Serigne Touba booy xool ci wax yi day mel ni ku tedd ki lenn la mos a sàkku ci nit lenn képp mos a sàkku dara ci doomu aadama yi waaye xam naa ne moom moo ne ñëw leen sant la ma yàlla kon loolu rek la sant ñun waaye dama ne ndigalub Serigne Touba ci ñëw leen sant la ma yàlla koo xam ne diir dundam mos a sàkku lenn ci nit lenn la sax kaay leen sant la ma yàlla yow nga wut sa bisu bopp booy ber di ko sant am na koo xam ne bi ma invité ci cantam bi ma ne ko la tax di cant dane bis bi ma amee kër génn ci loyaas daal lay sant comme génn ci loyaas lay sant nag rawatina Serigne Touba mi ñu génne sawar génne ñu ci njaab kooku ak cantam dañ ko war di sant ba mat sëkk Serigne Saliou dafa waxoon Cheikh Béthio ne ko Cheikh Béthio ko laaj ne ko Mbàkke moo Mbàkke ana lan moo di cant mu ne ko ak cant da ngay togg ñam yu doy te neex jox ko doo ci am xejj te doo ci am seen tey ku ñëw fii ci sama palais bi gis ni fi doon bernde xam nga ne xàmme wuñ ko ñuul xàmme wuñ ko xees te juñu kenn ci ay saal di ko berndeel ñëpp fii lañ génn waaw ñëpp fii lañ génn ndax mbirum Serigne Touba la amul tolluwaay yëg-yëg bi kenn la muy ku tedd ki waaye dana ko nag boo toggee ñam yu doy te neex te joxe ko te doo ci am xeej ak seen boo noppee da nga toog ci digg nit ñi wax li la yàlla defal ak cant nag léegi yombul ndax boo toggee di wax ñi naan day wanewu boo leen sóoraalee doo sant yàlla waaw ñi naan damay ragal cat jàppuma du ñu sant ndax sa borom bu la defalee da ngay taxaw sant ko ci fépp te cant fi mën a yóbbu nit dara mënu ko maa ngi leen di soññ ci màggal gi waaw sëriñ boo xam ne man yëglewu ma ngénte man yëglewu ma ceet kan laa fi ma sa woone ko damay ngénte ñëwal damay seetal ñëwal màggaluk Serigne Touba gi laa bëgg mu nekk seen priorité na leen jaral lépp na leen jaral daaj ay condamné na leen jaral yar ay gàtt ba mu ñëw ngeen jaay ko jël addee ji def ko ci màggal gi na leen màggal gi jaral barki Serigne Touba ku ci course da ngay raw waa dama ni misaal sama jëmm bopp doy na ci ndax dama ni di faj li góor ñi faj te doo daj li góor ñi daj ku dul Serigne Touba mënu ko dama ni ku dul Serigne Touba mënu ko bu dul loolu da ngay dem ba sonn doo ko mën a jëf waaye am li góor ñi am man li góor ñi mën di def li góor ñuy def te doo daj li góor ñi daj ku dul Serigne Touba mënu ko loolu laa leen bëgg a wax secret bi lenn rek la muy màggal bi man bi may doog a màggal sama première màggal awuma sax xar damaa dajale sama njaboot gii ci xayra kër ñoom Omar Sarr ñu sant Sarr ki xam na ko dajale sama njaboot gi ne leen dama am yéeney màggal ànd ak ñoom dem ca kër ga di raxas ay bool di raxas si mbana di jàpp ci tuddu ci waare di jékk ba loola pare ñu yàq ko jox ma ay palaat ma yóbbu sama kër jox samay gan ci laa tàmbalee màggal ga del si ma defaat màggal gi del si ma joxe 20 junne ba pare ànd ak sama waa kër yi dem màggal gi del si ma rey nag màggal ga del si ma rey nag màggal gi del si ma rey nag ba pare di yónnee ay oto ñuy indi nit ñi màggal suñu leen ñu delloo te yéen man ak yéen màggal gi du ren ñaata yoon lañ fa ànd kan moo mën a wax ne màggalu daaw moo dàq bu ren ci lépp damay sant dama ni jëf leen ci màggal gi tabaay naxante bi ab murit ab jullit day nangoo jaayante ak boroomam Serigne Touba li bu ñu defal benn bis bi la nu woo ñëw leen sant la ma yàlla ku ci jëf raw sa jëf ji ñor na ma lool jëf ji neex na ma lool maa ngi koy seedeel Serigne Touba te danañ ko def fan ko war a def barke Serigne Touba ba ren di déwén nga xam ne jëfal Serigne Touba rek a woo jërëjëf. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Touba le lieu du combat spirituel. Le Magal de Touba. Le Magal de Touba nous rappelle le 18 Safar en 1895, le jour où le cerf a été arrêté et exilé. C'est un jour de patience, un jour de foi et un jour de victoire par Dieu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorables dignitaires religieuses, chers talibés et chers talibéas, chers invités venir de Dakar, de Thiès, de Kaolack, de Saint-Louis ak waa kër Bakar Diaw, de la Gambie, Gambia people, welcome to the place. Et d'ailleurs, assalamu alaikum. Aujourd'hui, nous sommes réunis à Touba, terre sacrée, pour commencer le Magal. Pas un Magal de tristesse, mais un Magal de leçons et un Magal de lumière. Le 18 Safar en 1895, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké a été arrêté ici même, à Touba. On voulait éteindre sa lumière. On voulait faire taire un homme qui ne pense que Dieu. On voulait faire taire un homme qui ne pense que le travail. On voulait faire taire un homme qui ne pense que la connaissance. Mais qu'en fait le cerf? Il a répondu par le sabbat, la patience. Il a répondu par le djegal, l'obéissance à Dieu. Il a répondu par le liguey, le travail comme adoration. On l'a embarqué, mais son passé n'a pas bougé d'un pas. On l'a exilé au Gabon, à Mayomba, mais son cœur est resté tourné vers le Créateur. Et c'est là que Dieu a montré sa victoire, car ça 30 ans plus tard, en 2026, nous sommes des millions à nous souvenir de ce jour. La foi qui résiste, le Seigneur nous enseigne que quand on met Dieu au centre, aucune épreuve ne nous brise. De travail comme prière, il n'a jamais séparé le courant de là-bas. Aujourd'hui encore, faisons de notre travail un acte d'adoration, l'éducation et la paix. Il a écrit pour élever les âmes. Prenons ces chassides, lisons-les, comprenez-les, éduquons nos enfants dans cette sœur. Le Magal de Touba n'est pas seul un souvenir, c'est une mission. C'est une mission de rester droit et de nos passants, de fuir l'orgueil et la paresse. Le Magal de Touba n'est pas seulement un souvenir, c'est une mission. Une mission de rester droit et de nos projets, de fuir l'orgueil et la paresse. Prions pour le Oumma, prions pour le Sénégal, notre pays de paix, prions pour nos guides religieuses, prions pour la Oumma, prions pour le Sénégal, notre pays de paix, prions pour nos guides religieuses, pour la santé, pour le baraka dans nos missions. Ya Allah, yàlla nga ñu defal ci njëriñu Serigne Touba nga may ñu barke ak sañ-sañ. Jërëjëf Serigne Touba. Thank you Bamba. Jërëjëf Bamba. Merci beaucoup Khadim Rassoul. Je vous remercie de votre attention. Assalamu alaikum.